Salam alaikum beaucoup internet keur djeg ji TV comme j'ai l'habitude de dire machallah safo yi soppe yi ak falé yi wax deug yalla ñi ngi amati encore une fois mbekté bu reuy tassé ak yeen machallah di len rek yakamti won nako ndax néna len ni ngeen ma bëgg di gisé nuko raw la len di bëgg gisé ni ngeen may namé ma len raw sama nama daq sen boss machallah ba taxna rek di len ñaanal jamm di len ziar ko ci nek ñu di la nuyu di la jox sa wacc way bu baax di contane nak ndax tay ji machallah ñepp ngi lay bëggé ñepp ngi lay naka la kay waxé titéro ñepp ngi bëgg wax ak yow ñepp ngi lay bëgg jot wax deug yalla machallah comme limay wax rek tout le temps di len sante di len gëreum ndax wax deug yalla ñun ak suñu nit ki nga xamné tay sagar bu mako waxé gaayé ni mer duñu dara voilà tay daraja buñu am dayo buñu am ak nuñu mën di tollu rek machallah yeen la donc lolu dañ ci contane bu baax di len ci dello ñukkal bu baax baax tay nak dama bëgg ñëw ak yeen ci suñu vaisselle yu spécial yi nga xamné machallah période bu nek ak na muy démé voilà ku ne xam nañu ci ciura yu neex fer yu baax yi machallah sœur yi toj dëkk bi fiñ tollu ni ak yenen ak yenen ak yenen ndax neena len keur jeeg gi lu joge ci mom lu mu tuti tuti rek dina def buzz parce que machallah ci qualité ba la ak nañ koy joxe ak nañ len koy expliquer ndaf ci am torop solo ndax ni dina yor sax matériel am ta du xam num ko wara utiliser waye jeeg ji joko ak keur jeeg gi yep nek nañu ay jeeg pire grâce à keur jeeg gi TV di len xamal ne nak keur jeeg gi TV aussi dana ñew ubbi benen chaîne même chose lay doon keur jeeg gi waye c'est pour des raisons techniques donc dinañu changer ndank ndank procédure bobu ba nga xamné chaîne bu bess biñu bëgg ñëpp ñëw ci ñëpp dinañ ci mëna dajé pour ñu gëna yaatal rek la programme yi ak yépp lo xamanteni né day dox ci lekkale sama digënté ak yeen yaatal ko ba mu gëna am présence ba mu gëna am ay waxtaan ba mu gëna am ay thème yo xamné yeen ak ma ci xaar toujours ndax ku ne xamné né gëj nañ def touti thème yi da dañ nek ci ben programme bu reuy bo xamne buñ ci yeggé di ngeen comprendre ben lolu bu mu jaaxal kenn dina continuer tuddu keur jeeg gi TV dina continuer yor les mêmes numéros de téléphone juste que chaîne bi rek lañuy changer donc kuñ ci envoyer lien bobu wala ñu statiko bo ci duggé parce que dinañ ci publier walé vidéo yi en même temps bo ci duggé nga abonné walé fofu ta xamne bobu moy ñew officiel d'ici quelques temps danañ ko jema conserver d'ici janvier bi mais buñu organiser wo ba tek ci chaîne bi sur place yeen ñi nek feulé yeb dañ bëgg ngeen ñew fi comme ça ngeen mëna continuer ak keur jeeg ji ci ay programme c'était une parenthèse waye dinañ leen ko gëna expliquer gën leen ko yaatalal machallah donc tay damay ñew ci sama vaisselle yu jonge yi nga xamné non dafa ëpp ëpp na machallah dafa ëpp pire ndax xamna né dafa jaaroon rek jall gaawa jeexi tamine lool jeeg ji ñu bari mère ku nek nan jotaguma seddu mu jeex mané len en gros bi moñu sonal parce que nit ñi dañuy ñew rek dal di koy ramasser yobbu voilà gis ngeen plat bi nu mu bindo nonu jekal na lol machallah présentable na vraiment c'est très joli en plus tégalé bi boy xol mu diko yëkëti par ben ngeen di gis tégalé bi 4 pièces la voilà tégalé bobu 4 pièces la gis ngeen ko ni deuxième plateau bi mo nek ni yang koy cadrer voilà troisième plateau bi mo nek ni voilà mu ngi nonu man waxuma sax def ci dara mais dafa rafet rek tek ko ci console tek ko ci table basse table à manger danaka foko tek rek mu wuyu touram wax deug yalla gis ngeen bu mag bi nga xamne mën na def ses fruits mën na def beaucoup de choses en même temps parce que li ma len di wax il faut ñuy créer il faut suñu xel yi di xalaat au point yu ñuy mëna créer beaucoup de choses yo xamanteni moy lolu té ñun yéena ma gëna xam képp kuñ ko ci jaay dinañ la gungé ci conseil bobu ba yow tay di nga xam lan nga ci wara def pour servir ko donc plateau baangi non voilà mu nekk tégalé bu ama am solo comme niñ koy waxé machallah rafet na trop donc bi ben la ci ñu délo wat yi ci joggé won ngo ena len jeeg bu fi amul ay ndabam yu rafet ci mom la ndax gis ngeen vessel mi ngi melni carte d'identité ci jigen waaw mi ngi melni carte d'identité ci jigen jeeg dinañ ko respecter lool ci ay ndabam rek yi muy tajé ta daf ci am solo da fay yok lu valeuru jigen gis ngeen bi su forme de bol la carré
ak finition bi rafet yoyu voilà même design la ak beulé mais bi bol la mo gëna xoot bi mëna def say ñam sucre mëna def say fruits voilà mëna servir salade de fruits aussi gis nga man bi bëgg na ci sax bu ci soup man bañuma ci dara lo ma ci défal dina jël ndax masha allah bol bi silina voilà xoot na amna contenu donc li ci dess moy servil rek tam and ak wax ju teju seddu guy comme nima len koy waxe soko defé borom da di xif te ku xif dina lek ba sour masha allah gis ngeen ko forme bi mu def mom bi benen ensemble la masha allah momit 3 plateaux la parce que ensemble daf ci am yo xamné 3 la voilà mu am ci yo xamné 4 la bi tamine dafa rafet torop meuna dem ci table basse meuna servir de déco meuna def ay collation ay grignotant yek affaire yoyu yena ma gëna xam ba ci say fataay ak say neem waaw ndax damay bëgg torop alaaji bi ñu koy jox lek bam doy man dama bëgg toutes les occasions sont bonnes comme niñ koy waxé voilà te bo ci défé sa fataay tay wala sa neem ki tay dina meuna def sa sauce pourquoi pas say ñong ma nak say bagage yi yep dina ci meuna dem and ci sa service voilà sauce kan yek ñom seen yoyu yep donc bi aussi benen forme la c'est très joli mom tamine masha allah deuxième plateau baangi ni voilà bi 4 la ñew mom troisième bi c'est très joli masha allah quatrième baangi ni wa mu nek mom tamine tagale bu rafet ci nonu ñuko créer design bobu mu fashion lol stylé masha allah gis ngén ko pour ngén mëna gis forme bi un peu c'est trop trop joli masha allah rafet na trop voilà ma amat ko fi ci benen forme bi batay 3 la mais ni la ñëwé voilà deuxième bay ni momit mëna def lu bari mën na def lu bari mën na servir de déco mën na servir lek voilà gis ngeen ko non masha allah man néna leen ndab yu jekk yu am classe yi dama ci dul am benn yoon sago te luma leen ci jox rek daw wuti waat ci leneen parce que ma bëgg di leen ko joxé nonu ndax dafa am solo ci lépp lu mën ci doon voilà jeeg day am classe ba ca namuy taaje lekam day am classe ba ca namuy gérer vaisselam ndax jeeg dina taaj rek ñepp xif waye dina taaj rek ñepp sour day dess nak mu jangalé mom ci bopam mu jangat bopam xol ban façon tek la tek ba tax nit ñi lek ba lam taaj jeex wala ban façon tek la tek ba tax nit ñi rombal ko fa waaw ndax néna len nap yi dafa am solo ñu ñëw ci nap yi dina ci ñëw ci rouleau yi pardon parce que li tax moy toujours dañuy bayyi lo xel nit ñi ci ben façon nekk bi ci kër gi parce que tay dafa am lo xamné il faut ñu diko soralé ñen ñi suma waxé ñu né ma faute bu bari bi nangul na leen ko xëjna bari na ñoo xamné tay seen jot bari wul mënu ñu fu ñu tollu di faute gis ñen façon nap yi masha allah mu melni gold nekk gold ni melni or dang koy nettoyer yi mëna sax dem ci sa table à manger heureu lek nga lal ko so paré da ngay dék nettoyer ak sa éponge ak sa touti eau de javel wala de jetol ba mu set nga lem sa nap tek feulé voilà su ko défé do fa nek du faute du am xet du salté te du la sonal yi aussi bari nañ ci ay ki parce que il faut ma ñew ci nap bi touti pour expliquer len parce que à chaque fois nit ñi dañuy dello ak man ci né waaw nap yi temps bu bari dañ waron am yenen façon nap yo xamné ma len di xamal né même nap yi ñu leen di faral di jox tañ koy war di foot sa su ne amna ci façon toile yu transparente yo xamne sorry façon toile yu transparente yo xamne tay soko amé bu dé même nap tissu yi VIP yek yoy di ngi ko mëna jël yal ko jël nap transparente yoy tek ci mais gis nga nap yi dafa garnir bopam sa rouleau mouchoir rek ngay tek mu servir de torchon nga mettre ci sa lo doy bu dé da ngay lal ci suuf di lek baxna bu dekk sa kaw table nga koy tek baxna ta nak ma doli ci ben astuce man bëgguma ben jéeg di lal nap ndéké ko añ jot nga lal ko añé ko rër jot nga yëlëp ko yotu ko yëlëp ko comme niñ koy waxé man bëgguma ko
bëgg na ndek bi nap bi ngay lal du bok ak nap bi ngay lal ci agn bi du bok ak nap bi ngay lal ci rer bi waye bo ci paré rek nettoyal bam set nga lem parce que lool yit daf ci ama am torop solo ndax wéddi gis da ci bokul dama gis amna façon djeg yo xamné tay ben nap lañu yor nap tissu bo xamné tay boko xojé sax boko fété wul sax mu fot bopam sané ci omar rek bayiko fa mu fanan waye si de nañ ko duggal ci ndox dama ko gis ben nap bobu dinañ ko tek xejna sax ndeki ku ne day tank kasam dem yonam ci yenn kër yi waye ñi am habitude diko def ensemble soit ñu lal ko ci souf wala ñu lal ko ci table surtout jour de repos yi melni dimanche ak lolu il faut ñuy créer occasion yi nit ñi di togué ensemble voilà ndax portable yi tay yak na lu bari ci kër yi voilà ba taxna tay ji pratiquement ku ci nek da ngay isoler wu même lek bi ku ci nek da ngay isoler wu de sorte que ben moment de tout geza amatul ci kër yi ensemble tour bobu day bëgg rar ci bir kër yi amul occasion bu ñuy dajalé ndeki ku ne ndekil bopam agn ku ne tib agnal sa bop rer ku ne kenn du xam sax heure ba sa morom di lek donc ba amul occasion bu nit ñi de dajé ci té ku ne xam na né dajalo di sétanté la xéwina ndax ñepp légui ku ci ne presque ya nga sa télé sa neeg wala sa programme ke sa portable donc kenn soxlaatul lenn ci moromam ay nit mën nañu bokku kër yi yéwondo yend ba jant bi soto duñu sax wax mu don lu dangereux ci suñu société bi tam la dañuy tek fofu suñu baram dinañ ci delsi ndax ñi ngi préparer ay thème de société yu am importance yo xamné il faut ñu ñëw ci parce que liñu gis buñu noppé xamuñu fu mu jëm donc il faut ñu taxaw ci il faut ñu taxaw ci c'était une parenthèse mais néna len toujours ñun luñu wax rek luñ ca sentir né dañ ca wara xuss dañ ci dem ndax leçon yi ci bopam il faut muy ñëw néna len ëppuñu kenn xel mais faawu ñuy fatali wante ndax en parlant de nap yoyu damay gis ko xamné day lal nap anti voilà togu ci bu jeunam bu xonku wala mafem anti xalé yi takal nap bi ba mara de talé leg leg suko lemé duko sax nettoyer non la koy lemé ak ciébak yahyak lepp rer rek mu wëri ko diko wëri ci kër gi ni koy séti dalam ba bam koy gis bu ko gisé famu ko gisé lay taxaw yëlep ko yahyak yépp tassaro ak ciéba nañu ci yalla mussel mu talal ko xol budé ci kanam dafa tak touti mafé ki bagage mu jëm ko wëlbati voilà da di tangal ciéb bi nap balay da di yotu rek wëlbatiko da ngay gis nap bi recto verso lañ la koy joxé agn bi dinañ la ko tégal verso wala recto rer bi ñu jëfël lako benen sens pour won la né jéeg gi dañu sagané no xamné duñ ci sax baye xel fekk salté ngi ray nit ñi ndax li nga wara taaj nit ñi lek ko nga di jital lo xamné tay boko lalé bala lek ge ñew nit ñi sour nañ ci baye xel il faut ñu ci baye xel bu baaxa baaxa baax ñu yëp ci do rumeur de nap yo xamanteni mi ngi doga ñew da ay sax da jéguñu ko machallah te bëggu nañ bu baax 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 jégg gi bay ci seen xel parce que nap yu rafet yi nga xamne dafa stylé designé bay bëgg dé ba paré neexa nettoyer ba mar détail hein machallah boko bëggé nettoyer do ci sonu da ngay da di fomp ak sa éponge fukki dërëm yi ci boutique yi rek da ci génn dañ koy mettre dimension bo ci bëgg am rek mën nga ko ci am machallah voilà nap bay nonu mën na ko baña déroulé yépp xëjna voilà mais il faut ñu déllo ci wat xel ci yoy parce que c'est des détails li ça ne coûte absolument rien waaw out ci say couleur yo xamné tay bi da nga nan agn la bi nga né rer la voilà bi nga né ndekki la fa di nettoyer sa suné di lem di denc boko yoré 1 mois 2 mois 3 mois mu commencé usé wu couleur bu commencé changer ak yow jaadu na ndax eau de javel ak yok yoy yiñ ci def nga daldi ko fay rombu outi wat yenen daf ci am solo ta nap leg leg ni talal ko xet gi nap bi di andal dina tax da ngay sour lek gi lolou yep nañ ci baye xel ndax jamono bi fi ne ni fokk na ne ku fi jema dis ginnaw rek ñu dem baye la voilà ku fi jema dess ginnaw ñu dem baye la bi aussi benen couleur la marron bu rafet la pour ñi nga xamne bëgg nañ ci am ay couleur mën nañ ci am sen ay assorti yu doy ba nga xamne dinañ ko mën di changer suñu défé li tay bu suba ñu def lénen amna ci torop solo man j'aime bien ce design li dafa rafet torop tamine machallah donc dañ koy mettre lu ci way bugu rek ñu dagal lako voilà 2 3 ça dépend ba ci table yi ak nu mën di tollu mais man dal bëgg nako voilà jégg gi sey ci kër yu mag yi tamine nga xamné lég lég dañuy lal ci souf di lek ñu fexé di ci am seeni couleur ñomit daf ci am torop solo bo lék diko nettoyer bam set man damay bëgg lolu machallah ndax bir da yakarna ne lepp lu ci dugg rek dañ ko wara set machallah